asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa YouTube ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci seen ëttu xam-xam ci seen ñetteelu ëttu xam-xam di ëttu Ramli numéro 3 ak seen mbokk seen xarit Babacar Cissé mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen tey fii ci seen ëtt waaye ñëwaat nañu ak yéen tey ci yeneen ñetti laaj benn bi mu ngi jëm ci ndax ramlu jigéen dina ko def wala jigéen du ko def bi ci topp moom moo di ndax kiy def ramlu dina dugg àjjana wala du dugg àjjana ñetteel bi moom moo di ndax Idrissa mooy ki doon daw dee dem ba ci asamaan daja fa malaaka yi ñu roy ko fa waaw wala déet ak itam ndax histoire bi noonu la demee wala demeewul noonu danañ ci ñëw waaye mbokk yi balaa ñuy ñëw ci loolu ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni moo di table bi nga xam ne joxoon nañ leen koy yoon bee passé ne leen beneen yoon dinañ ci delluwaat kon mbokk yi fii nii mooy table bi nga xam ne nii moom lañ leen officiel bu di fukki doom ak juróom-benn nekk itam fukki kër ak juróom-benn tënku nag ci li ñu waxoon li passé ci naar yu xawa yu maa yu ak turaab yu naar yu nekk ñeent xawa yu nekk ñeent maa yu nekk ñeent turaab yu nekk ñeent yooyu moo waral fukk ak juróom-benn yi te lépp mu ngi ci biir benn bu ci nekk la muy tegtale waaye balaa loolu mbokk ñi ñëw ci doom yi doom bi nii ngeen di gis mu di doom bu njëkk bi moom la ñuy wax Yuusuf ci sëriñ ci ñu ngi koy wax Yuusuf làkk yu bari nag am na ci xeet boo demee am na ci ndax boo demee ci arab ñu ngi koy wax saklu jawdala la ko arab di wax sëriñ ci Sénégal si ñu ngi wax Yuusuf bu dee ci italien la ñu ngi wax puer wala ñu ngi wax ragazzo bu dee ci latin la ñuy wax puer même anglais leneen xeet boo demee da nga fa fekk tur wa ñu koy tuddee fii nag ci ñun ci daara ji ñuy jàngee di ëttu Ramlu xam-xam ñu ngi koy jàngee ni jam fa almaami damay njëkk a ñëw ci tur yooyu ba pare wax la itam yeneen tur yi ñu koy wax kii mu ngi tudd ni jam fa almaami kii mu ngi tudd xar jigi Adama kii mu ngi tudd Badu Maliju kii mu ngi tudd Faso jiitigi Aliba kii mu ngi tudd Ibrahima Taligi kii mu ngi tudd Dimi Henza kii mu ngi tudd Furu Lumara kii mu ngi tudd Alman Kursiyu kii mu ngi tudd Sira Allahu Taala kii mu ngi tudd Mansa Sulaymana kii mu ngi tudd Jigi Badra Aliyu kii mu ngi tudd Jugu Nuhu Koro kii mu ngi tudd Siyaro Lasana kii mu ngi tudd Nafulo Tontigi kii mu ngi tudd Kene Muride Sumana kii mu ngi tudd Siki Musa njàngale mi nga xam ne ñun moom la ñuy jàngalee fii ci ëttu Ramli doom yi ni dañ koy tuddee waaye nag am na yeneen tur ndax boo demee ci Sénégal ñi def wolof ñu si bëri fii Yuusuf la ñuy wax Adama Muhammad Idrissa Ibrahima Insa Seydina Omar Ayuba Abubakar wala Jibril Suleymaan Aliyun Badara no yonentu yàlla no al Huseynu ak Hasan ñii di wax al Huseynu ñii di wax al Hasan ñii di wax al Huseynu ak Hasan kii di Yunus kii di Usmaan kii di Musa mu di ci ñenn ci wolof yi ci sëriñ ci Sénégal si noonu lañ koy tuddee waaye nag am na yeneen i tur xëy na bis dina ñëw ñu mën a wax ci yeneen tur yu bari waaye li am solo mooy ñun tur yi ñu koy woowee ak tur yi ñu koy jàngee ci boo bëggee xam ndax boo bëggee xam bu baax ki lay jàngal méthode ba nga xam ne ni moom lay tuddee la muy jàngale li ci gën mooy tuddee noonu doom yi ndax nga mën ko xam kon mbokk yi lii mooy tënk bi nga xam ne nii moom mooy jàngale lépp li nga xam ne nii yeneen ko fi dégg ñuy wax ne nii
ramli ëmb na ko. kon lii lañ leen war a jàngal. lii nag lu bari dafa nekk ci biir, lu tax ñuy wax jàngale ko pour nga mën ko jàng xam ko. lu bari dafa nekk ci biir, ndax yii safara lañ, yii ngelaw lañ, yii ndox lañ, yii suuf lañ. yii di wax ci doomu aadama, yii di wax ci jinne, yii di wax ci lu baax, yii di wax ci lu xaw a baax, yii di wax ci lu bon, yii di wax ci lu xaw a bon, yii di wax ci démb, yii di wax ci tey, yii di wax ci suba, ni ki présent, futur, passé, commencement mbir, terminal mbir. yii itam di wax ci luy dugg, entrant, sortant, fixe, mobile. ramli dafa tënk lépp, mooy xam-xam bi nga xam ne nii moo matale lépp, moo jàngale lépp. moo tax ñu ne ramli moo jàngale lépp. te itam bu ñu fàtte ne ramli ci ki mu wàcc fanweeri téere wàcc na ci moom, mu di yonent yàlla Idrissa. fanweeri téere wàcc na ci moom. xel mu ndi joom bi ñuy wax xam-xamu biddiw yi ak li nga xam ne nii moom moo di xel mu ramli bii ñuy wax lépp ci yonent yàlla Idrissa la wàcc. kon Idrissa ñi fanweeri téere wàcc na ci moom. kon nit ñi war nañu bàyyi xelitim ci xam-xam, ndax lii bari na ay yoon, du benn yoon. ndax ñun fii ñuy jàngee, ki ñuy jàngal xam na ci fukki yoon yu bokkut. te itam won nañu lu mat 4 ba 5 yoo xam ne benn bu ne toppaloo nañu ko, waaye nag am na boo xam ne ni moom la tànnal boppam te di ko jëriñoo di itam di ko utiliser, moom la ñuy toppaloo. donte ki itam won nañu yeneen yoon yi, donte itam fukki yoon yu mu xam yëpp am na bum ci tànnal boppam ne mooy bi gën a wér, te booba itam ñun moom la ñuy joxañ nañu topp leen ko, mooy bi gën a wér. kon mbokk yi ñu ngi leen di xamal ne ramli bari na ay yoon, bari na ay yoon, bari na coow, waaye nag yoon yu jub yi, yoon bu wér bi, yoon bi nga xamee ni moom la Idrissa doon utiliser, ku ko bëgg a xam da ngay ñëw dugg ci fii di ëtt ramli xam-xam, boobaa ñu jàngal la ko. kon mbokk yi ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen vidéo, ci yeneen explication ci demande yi nga xam ne nii mbokk yi def nañ ko ci laaj yooyu. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.